sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Ganna Serigne Touba xaadala wallaahu maxtaaral la ko nee na képp kuy jëfandikoo lu am suukar war nay jëfandikoo gura kuy jëfandikoo gura itam war nay jëfandikoo lu am suukar ndax lu ci nekk am na lor joo xam ne moroom ma rek moo koy dindi. Serigne Touba xaadala wallaahu maxtaara la ko nee na dénk naa leen ngeen wattandiku saytaane ndax ak yàqam njëlbéen ga day mel ni kuy defar ca mujj ga ngay door a xam ne ak yàq la. li tax ngeen mucc ci saytaane moomu moo di ngeen xam ne ab sàcc la te ab sàcc fu ñu ko foogul rek ci lay ñëw mbir moo ko fooge mu daw ca siw na laa taamanu makaa'ida shaytaani xabla firaaxi ruuxi lil abdaani wallaahu a'lam. sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.